contentement jàkkaarloo te génn mbokk yi tey nag ñoo ngi fi Géejawaay seet si fi benn doomu Géejawaay le grand champion doomu mbër jàngil bëre rek Balla Gaye 2 Sa Thiès mbokk yi moom la ñu seet si tey fas yéene waxtaan ak moom waxtaanu làmb waaye fas yéene waxtaan ak moom si match Sénégal bu weesu bi waaye aussi tamit ku nekk xam ne ni Sénégal da war footballaat suba incha allahu rabbi suñu diggante ñu nekk Qatar moom yaakaar naa sport moom lépp football rek lay seetaan donc gis sax muy seetaan làmb yaakaar naa marché bi war na mën teg classement bi bu Aliou Cissé war a joxe suba incha allahu rabbi waaye bu leen fàttali tamit Khadim Ndiaye démb ay sotti yu bëri da daan wax ni bu Sa Thiès daanee rek moom Khadim Ndiaye mën na lekk xaj waaye démb gis nañ ni mu génnaat waxaat leneen ni moom musul wax loolu da ngay lekk ak du ko lekk wala moo waxoon wala waxul man naar yaa ngi ñu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyu après ñu waxtaan ak moom Sa maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw gannaaw bu ñu musoo ci seytaane ñu ngi sant yàlla bu baax di jëli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di war a jiite sax ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana ñu tëdd hôpital aussi yàlla yëkkati leen caabi féete ginnaaw aussi caabi féete leen kanam yàlla ñu yàlla defal jàmm du nuyu kilifa aada yi ak kilifa cosaan yi rawatina di si suñu dëkk yi nga xamante ne mooy dëkk yi seel yi di Touba Tivaouane Kaolack Ndiassane Thiénaba bàyyiwuñu fenn ba ci Yoff Cambérène gii waaw aussi du nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim di ko ñaanal yàlla dëgëral ko bàyyi ko fi yàgg fi ak mboolem jullit suñu waajur yëpp ci barke alxuraan. keroog si nga match Sénégal yaakaar naa ni keroog football nañu ak Pays-Bas match bu métti woon bu compliqué woon mais yàlla suñu borom si mbaaxam si dogalam mu jox Pays-Bas ndam si diggante Sénégal ak Pays-Bas match boobu noo ko jàngatee woon. waaw métti na ci bépp sénégalais parce que kenn ku ci nekk xam ne sport mu wàllu xëccoo la rek mais ñett rek lay gunge mën nga ci am ndam baa nga am ci defet baa nga match nul ci comme nag jour moom yàlla dañu cërale defet bi dañ koy nangu accepté ko rek xëy na dese nañ ñaari mas peut-être am nañu joueurs yi tax ñu war a mën a sori ci kan bi baax a baax a baax am naa yàq yi ni seeni moroomu góor rek ñoo ne ci terrain bi moo xam ku ko mënta jëlit yàlla na doon ñun rek waaw. gars yi duñ bëri dañuy taxaw seetlu wala poser question lan moo waral 90e minute de jeu wala 80 minutes de jeu ñu dugal ñu temps additionnel ñu dugalaat ñu bëri ni problème de coach la loolu da nga koy dëggal wala. ah si foofu moom coach bi mooy matale parce que man wàllu mental xam nga jour yi tey moom mënuñu temps bi Aliou Cissé am ci football ñi ko doon jàngal di ko répéter jour yi amuñu ko te mooy seen njiit aussi xëy na moment boobu moom dëgg la soo mënul dugal da nga gérer sa mas ba temps bi jeex nga jël nii lan moo gën nga jël defet waaw. nga jël nii moo gën nga jël defet. si ñun moo gën defet waaw. léegi ñu jëmaat si match bi nga xamante ni yaakaar naa moo ñu gën a confirmer que ni war nañu mën a sore si li nga xamante ni mooy mondial bi suñu diggante ñu nekk Qatar yaakaar naa loolu suba incha allahu rabbi la heure bi dana fekk mu jeex si jàmm tey ban classement ngay proposé Aliou Cissé yow boo doon proposé Aliou Cissé classement. encore daal ñi ma bëgg mu football ko mooy ku ci mel ni Iliman war naa mën a dem moom ak Iliman Ndiaye moom laa gis ci kaw ak suñu neuf bi Boulaye Diaba moom pointe Ismaïla Sarr aussi tamit mu nekk ci beneen bi waaw aussi itam il faut mu jël moo xam benn xale wala ñaari xale parce que gars yi foo ñu teglee pression waaw beneen bi ci des mooy Pape kii défense bi moom franchement par la baax na waaw mais souvent moom lu ma gën a te Pape Ciss am mën na football mais bu dee sama sago Pape Ciss lay xaarloo Diallo ak Jacob Koulibaly ak kii waay Sabali waay ñoom ñu gérer ko deuxième mi-temps moom mu dugg jekkali gars yi waaw militaire moom dëgg yàlla ñetti siis moom bu doon sama sago mu changé ko aussi mu jël paate comme mën na may chance aussi tamit kii beneen booy bi kii waay numéro 17 bi Famata Sarr pourquoi mënu dugg soit que mënu dugg sax mën na dugg waaw même bu mënu dugg premier mi-temps deuxième mi-temps aussi mu teel a dugg waaw comme parce que ñetti siis moom day xaw a compliqué waaw ñetti waaw bu ne ñetti nit ñu bokk benn xam-xam dafa xaw a doy waar parce que tubaab bi léegi moom daana ko ñu ngi jël ñett nit yoo xam ne bokkuñu xam-xam ci biir terrain kii taakalee métier kii passé muy métier kii technicien yi muy métier kon ça veut dire que loolu lépp aussi war nañ ko am ci Sénégal te war nañoo bàyyi xel ñu wut 10 fixe ba léegi amaguñ ko 10 fixe. Fadiga. waaw amaguñ ko Sofiane Diop war nañoo mën a fexe ba mu ñëw Sénégal waaw parce que boobu 10 numéro 10 seul waaw
mais am nañu équipe yi tax rek ñu avancé ci kon daal football. nga yaakaar ni daal yaakaar naa ni poule bi moom war nañ si mën a génn waxumal génn sax mais war nañu mën a sore ba jëlee li nga xamante ni moo ñu fa tax a dem muy coupe. mën nañ ci sori en plus di ñaanal Sadio Mané aussi yàlla muy may ko wér vraiment parce que bu dul dara mooy suñu fierté beneen bi ci des tamit di ñaan rek sëriñ si nga xamante ni chaque jour ñu ngi wax chaque jour rek ñu ngi wax waaw ñu bàyyi xel ni ci seen réew lañ nekk te tey jii lépp loo fi wax lu baax rek am na ñoo xamante ni baaxu ci ñoom lépp loo fi wax ci lu bon rek daana ko ci nga yeb problème di taalal loxo rek ñoom ñëpp ñu jàpp ci te yàlla tax ndam nag yàllaa ko moom mais bu ñu xàccandoo yi dóorandoo rek yaakaar naa ne dinañ sori parce que Coupe d'Afrique bi rek mën na yeeku ne franchement parler waay Coupe d'Afrique bi ñëpp a déggoo doon benn mais lii bu amee rek benn instant tamit da ngay gis sax yow da ngay rey moralu nit ñi xam nga duñu waaw dañu gëmloo tamit xale yi tamit sans Sadio Mané war nañu mën jël coupe bi. non war na ñoom joueurs yi loolu joueurs yi la engagé joueurs yi la engagé parce que tamit ñun mun nañoo taxaw ne sans Sadio Mané est-ce que dañ dem ñoom ñu taxaw ne sans Sadio Mané dañuy dem lan moo koy firnde mooy bu ñu duggee terrain ñu wane ko su boobaa ñun nag ngëm-ngëm la ñuy am kon sans Sadio Mané équipe bi war na mën a fonctionner waaw loolu moom wàllu cëru joueurs yi la quoi. am na solo mi ngi noonu nga jëm combat bu am solo gars yi tuddee ko sa combat capital sa diggante Reug Reug parce que yàgg na dugg yaakaar naa Guédiawaye dafa ravagé waa Guédiawaye presque daan na fi ñu bëre macha allah tey nga jëm si seen combat yéen ñaar lu yàggul dara ñu gis benn vidéo bu fuité nekk si TikTok bi mu mel ni Sa Thiès dafa am li nga xamante ne moom la ko combat bi jaral te waa Thiaroye yi xamuñu si dara. waaw man daal l'essentiel combat bi jaral lu may wax ci ay jëf rek la ma jaral te monsieur maa ngi ñaan yàlla may ma ci ndam ci barke Alxuraan xëy na bëri na coow chaque jour combat may combat soog bi gën a nekk waaw combat xale la mais nañ ñaan yàlla rek liñ ci séntu mu am ci waaw parce que tamit combat xale la mais war naa mën a neex waaw fi ñu ko nit ñi di xaar aussi war nañ fi mën a yegg te yàlla nañ ko yàlla moo tax ñu yegg ci jàmm. yoo xam nga Reug Reug bu baax. non non. bu baax. waaw mooy dégg nga tudd turam de. waaw di nga ko dégg sa tudd turam loolu dara mais comme nit ñi li ñuy bàyyi xel ci moom pour ma xam ko ci moom loolu moom intéressé wu ma. bëri bi ak côté mystique bi aussi tamit dégg naa sa communication yu bëri yow dafa bëri li ngay wax côté mystique bi dafa mel ni ngay xaw a bàyyi xel côté mystique bi. non non man maa ko installé woon na ko mu bañ a jiital mystique man maa ko gisee ci loolu. waaw lan moo tax nga bëgg si institut dafa mel da nga koy tendre piège. déedéet parce que day wax ne man damaa dugg këram affaire yooyu xam nga dañoo bokk sëriñ te xam nga Sénégal dafa xat ci li mu wax waaw Sénégal gi dafa xat di nga fi gis lu ne di nga fi gis bu ne waaw mais l'essentiel li ma intéressé mooy sama ndam yi ma am yëpp fàtte naa ko bi sama kanam laay xool su ma paree xool la ren man noonu lay dundee daan na ay nit nee na Géejawaay daan naa nit ay Caaroy waaye fàtte naa sa ñëw fa daan man loolu intéressé tu ma li sama kanam rek moo ma intéressé. kon daal mën nga convaincre askan bi waxuma la sax sa waa koñ waaye askan bi mën nga leen convaincre ni man Sa Thiès sama digganteeg Reug Reug mois de mars daañu bëri te daañu xeex. ci yàlla de ci condition ñu sabab la ko. Reug Reug moom ay xale bi gis naa ko fee di waaye xaw ma muy def lu métti. looloo baax njëriñam la du sama njëriñ. mais ñu bëri dañu taxaw posé question ni Sa Thiès est-ce que Reug Reug moment bi ëpp ko xaw ko ëpp doole xaw ko sàcc doole tuuti ñooñu loolu di wax. amoon la ma ci wax bañ simmeeku bu yàlla defee na bañ jàppante bu combat bi jeex dañu xam ko ëpp doole. yow foo teg ni 25 combats yaakaar naa. sama ngëm-ngëm laa teg dégg nga wax naa leen ko soon nee naa leen bu leen jël wax di ko yufumaagul dama ne sama ngëm-ngëm man laa wax xam moom dafa ne moom nangami Sa Thiès moom moo leen man am naa sañ-sañ taxaw ne carrément sama nangami Reug Reug maa ko mën waaw loolu dong la. da ngay génne yow. man su ma génnee est-ce que nañ ma attan bàyyi ma toog fii rek. boo génnee si la attan mooy la boo génnee da ngay dépassé ni nga toll moom macha allah yaa ngi si forme ku la xool moom yaakaar naa ni su waxee te yàlla tax rek xam ni yaa ngi si forme. nekkuma ci dara mais dama ne dara nii. nekkuma ci dara l'essentiel daal moom maa ngi sama toog maa ngi sama rukk fi ma nekk doy na ma sëkk waaw. dégg naa ne sax ñu Sa Thiès entraîné gul saa Umar lay jàppale nii rek mais commencé gul moom entraîné. accord daal combat boobu laa tal su weesoo loolu nag après sama bët moom mën naa ko teg sama laa mujj moom. wax naa ko léegi Xaadim Ndiaye waxoon na boo daanee Reug Reug moom pare na pour lekk lu dul xaj waaye. genn baal ma bu leen na Xaadim Ndiaye ndax Xaadim tur bu dafa sell dafa am lu liiru jaan wax te bàyyiwuñ ci xel moom yàlla dafa def mérité wul turam boobu. moom waa jooju dëkk Caaroy.
waaw moom laa dama ne moom yàlla dafa def méritewul sax turam boobu waaw gis nga kilifa dafa am nu ko yàlla cërale Max Margan kilifa la mu ngi caare doo ko dégg mu xalab kenn te coono yu mu am ci mbër yooyu moom defu ci dara ci mbër yi yu dëgg ñaata mbër li fi dajale ay Sita ay Tidiane Faye ay Baye Ma Ndione yëpp def naa jaar nañ ci loxom ay nees fëgala ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mosoo gis mu xalab kenn te monte li mu war a def mi ngi koy def moom de roykaay la gaa moom Maxane roykaay la de wax dëgg yàlla waaye as jullit yor tur bu sell amoo lay naatable sa bopp di tudd sa tur di ci teg wàllu xaj man kooku nawlowuma la ci dara xam nga lii jaan la moo tax mu neex ma moom liiru moom sama grand bi àndul ak nit ngir intérêt xaarul ba mu neex mu ànd ak yow liiru jaan ba muy métti bi nekk ak xale yi miy neex mi nekk ak xale yi ñuy soox mu nekk ñun ñëpp mbër Géejawaay yëpp nag laa wax ba yàlla def tey yàlla di def bànneex tey ñëpp di ci teg suñu bët kooku mooy as gor da ngay jàpp lii ba muy nekk lu ndaw ba muy jóg tey ñu xam ne yow mii sa loxo da cee defoon bokkul ak kii ngay wax nii lekkat xaj bi. am na tur. du ma tudd turam parce que nee naa la jomm naa jël tur bu sell di ci teg lii ma lay wax. waaw moom nee na moom waxul woon loolu de yow loo yox si loolu. mag la daal foofu rek laa mag la. kon daal da nga gis ni moom comportement bi mu yor si làmb ji maanaam amaan na mënoon na yor beneen comportement bi nga xamante ni yow Sa Thiès mën nga ko naw wala keneen ak keneen nekk si làmb bi war na ko mën a naw lu dul comportement bi mu yor. melukaanam neexul kenn du royukaay du idole loolu dama koy wax mel ni tey jii bu fekkee da ngay tànn kilifa ci biir déedéet ba làmb day sori bu dee làmb la doo ko ci dégg duñ fa teg sax côté boobu su fekkente ne tey jii dañ ne da ngay jël caaro yi googu di fa jël kilifa ñëpp ci Max Margan lañ jëm waaw point final lu weesul Max kan am na yéen ñi fa nekk Issa Pouye yi ngi foofu xam nga Baye Ma Ndione ñu ngi foofu Khadim Ndiaye numéro 2 mi ngi foofu Ousmane Diop mi ngi foofu xam nga ñoom ñëpp ñoo bokk seen ndey ñoo bokk seen baay man du ma jaxase nit du ma dugg ci diggante ay doomu aadama man du ma xaajale nit ma dëgg yàlla parce que bëgguma man it ko xaajale samay mbokk waaw mais nag tax mën naa yor ay kilifa ñu naw leen ñu doon roy kaay doon idole ngir wax ju rafet ngir jëf ju baax pa bu toogee fii nga ñëw fii kër buntu kër jàmbur ñaanaatu foofu soo toogee tey foofu di ko xalab ban sens la am dafa am yoo xam ne sax boo demee ba toog da ngaa war a yedd sa bopp xoolaatal baax a baax. am na solo macha allah am na solo pour ñu bañ a sore sax si débat boobu parce que yaakaar naa li nga si wax moom leer na nañ tey ngeen jëm le premier waaw parce que nag lu waay gàtt xam ne le premier janvier Balla Gaye 2 war na bëre kii di Boy Niang foo leen toll si wàccaay bi ginnaaw bu ngeen ñëwee keroog 2STV yaakaar naa indiwaat beneen xar-xaru kanam indiwaat beneen forme bi nga xamante ni bett na képp kuy sénégalais lan la. sant yàlla rek liggéey rek toog suñu rukk xam li ñu war def ko pare nañ daal yàlla rek a ci des te ñu ngi tàll suñu loxo ñaan yàlla may ñu ndam waaw loolu daal laa la ci mën a gàttalal parce que wax ji moom mën na bëri mais suñu côté mukk waaw ñun ñu ngi dénk yàlla suñu bopp rek ci barke Yonent bi ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Fall aussi di ko dénkaat suñu bopp baax a baax mu sàmm ñu ba le premier yàlla may ndam Balla Gaye le 5 mars yàlla may ma ndam combat bi nga xamante ni moo ko Eumeu Sène bi aussi tamit waaw combat boobu it Balla encore yàlla mayaat ko ndam ci ko Eumeu Sène ñun loolu la ñuy ñaan combat bi moom mënatuñu fee nekk wax ju bëri ndax loo wax rek gis keneen ko ci waxaat waaw def nag nga gis ko defaat waaye jëf ja nag moo ci am solo Balla Gaye pare na ko xool xam ni carrément Balla Gaye bii pare na waaw ñu ngi sant yàlla ba macha allah. boo ñaanee na moom lu war ci combat bi jour boobu moo ko def nee na yéen ñëw rek nee na ngeen déparé golf wala xam foo leen mën déparé waaye ngeen dugg arène nationale rek moo leen di tere daal. waaw alhamdulilah rabbil alamin comme moom daal joxe na consam jël nañ ci 1 minute ñëwaat ci 5 minutes ñu ngi leen toog leen déglu rek. nga jàpp dafa changé. non man waxuma dafa changé de dama ne
comme ñoom ñoo newoon 1 minute ñëwaat ba 5 minutes su xaw ma ne yokkaat nañ ko mu déet. 5 minutes la ñu mujjee wax. waaw la mujjee wax yàlla bu mu changé balaa boobu. des na waaw dafa changé. ku jógee 1 minute lan ngay def ci 5 minutes. parce que bëggul bëreeg Balla bu mu. laa jekk dama ne la ku jógee ci 1 minute lay def ci 5 minutes. amaana lu mu bëgg xam naa 5 minutes la nekk rek. déedéet dama ne la ku jógee ci 1 minute lay def ci 5 minutes laa la laaj. ok question boobu ñàkk xam moo war a ma la koy laaj. waaw comme xamoo nag kon bàyyi li ma la wax ma àggale ko mu jeex l'essentiel moom mooy ndaw ci lu ñu wax dañ diriger mu xool l'essentiel yi ndam rek la ñu soxal li ci des ñu bàyyi ci loxo yàlla suñu loxo yàlla nañu yàlla may ndam ci barke alxuraan. dellu na France yaa ngi gis ay vidéo am yaakaar naa ñu commencé circuler sur réseaux sociaux yi yaakaar naa ay sant yi ko xool moom tamit xam ni combat bi am na lu mu ko jaral parce que boo déggee si communication am danaan Balla Gaye boo ma xamul laaj ma kooku toog sa ginnaaw mu mel ni kon loolu yaakaar naa yow lay waxanteel mu mel ni combat bi lu mu leen jaral yéen waa Guédiawaye jaral na fukk waa Pikine. waaw parce que ba ma daanee ba léegi amul ndam moo tax chaque fois ci man lay wéeruwaay loolu moo ko sonal mais loolu bref man parce naa ci ba ma daanee yàlla def na man wërbiti naa am naa sama sorti daan naa moo am na 2 sorties mën ta daan man pare naa ci loolu maa ngi ci leneen c'est-à-dire que dama ne toog fi nga toog di wax taxul nga mën a jëf Tapha Tine barki démb def na fi benn sortie léegi la mu wax yéen la ngeen ci wax ci moom damay ngeen posé ko ci question ci côté boobu waaw. waaw Tapha Tine moom nee na seen bëre ñoom ñaar danoon rey contre la dëgër taxawoon ngeen fi ñu wax ko day demal la dëgër da koy daan ana mu fa lañ mujjee contre Tapha Tine bii ñi ñëw waja waat waxaat loolu ne après fa lañ mujjee waat. waaw mais adversaire ak Balla Gaye si ñoo yëpp. déedéet yow da ngaa baax Balla Gaye pare wut de def Balla Gaye waaw Balla Gaye préparé wut de. daa pare waaw. kon boo ñaa dafay dem préparé ji. encore daal Balla Gaye génnu dëkk bi mi ngi fii toog di nekk ci rukkam xaar bis. sa frère. yaakaar naa combat mag Lac de Guiers la combat nga Siteu du moins yaakaar naa instant yi amateurs yu bëri soxla nañ ko ba si tarkindaay sax soxla nañ ko muy Lac de Guiers ak Siteu combat boobu aussi tamit yaakaar naa ni jamono ji bu ma juumul ñor na tey loo si wax. dama ne ñor na de ku dee ak sa bàmmeel. ñor na lu tax. voilà merci. bu ñu ko tegee ci palmarès la mun leen a boole xam nga nit ku ne da ngay wax dëgg te yàlla rek a tax Lac de Guiers war naa mën a bëri ak Siteu loolu d'accord naa ko parce que moo tax dañoo dépassé ñoom ñu toog seen biir di bëri ñun ñu dépassé toog suñu rukk di bëri bu complexe dañuy wax dëgg jot palmarès boolewu leen mais làmb nag moo doxalee nii te distance bi nga xam ne distance bi am ci diggante moog Lac de Guiers tey bu amee kenn ko xam ne mi ngi ci suuf di ko laaj góoma dina bëri moom c'est normal Siteu daan Papa Sow dem bëri Lac de Guiers. Maxime Bergane ni ñoom pare nañu ginnaaw bu Lac de Guiers taxawee ni pare na pour jox Siteu lii di sansam ñoom pare nañu mu mel ni kon combat boobu yaakaar naa saa instant yi jot na sax laa wax pour Lac de Guiers ak Siteu bëre. nañ ci génne xaalis rek. jox kay mooy am jox Lac de Guiers. loolu mooy wax parce que Lac de Guiers ak Siteu loo leen fay ci làmb jar na ko parce que Siteu day dundal làmb day mobiliser waaw day mobiliser làmb moom làmb du ko bëgg waaw kon nag kuñ jar a bàyyi ku làmb di bàyyi xel aussi franchement parler waaw na góorgóorlu ci laay fam góorgóorlu ci avenir am yàlla mën na ko jàppale mais nag bu yàlla defee combat bi taxaw maa ngi ñaan Lac de Guiers yàlla may ko ndam aussi sama rakk tamit day bëre di fils de Fodé maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam. am na solo fii la ñuy tëjee njabootu làmba ga làmba temps yi am benn genre polémique bu am entre ñoom Modou Mbaye ak Omaro si affaire de pay-per-view ñu gis ni sax mu mel ni pay-per-view bi am na ñi nga xamante ni yaakaar naa si làmb arrangé wu leen arrangé na leen arrangé wu leen ñun loolu ñun moom wax dëgg yàlla dara lu wóoruñu si mais damay taxaw rek ni pay-per-view bokk na si li nga xamante ni maanaam sponsor leader la si promoteur buy tëgg combat parce que en humanité ku nekk xam ne ni sponsor yu bëri dañ dawoon mais bu ñu dawee pay-per-view moo ñëw commencé jàppale waat promoteur yi bu ñu commencé gis seen bopp tey problème boobu am seen diggante yow en tant que mbër noo ko gisee ak noo gisee pay-per-view. waaw man nag bu ma doon Modou Mbaye jour bu ma koy wax damay invité ay promoteur invité amateur invité manager ñu sekk waxtaan bi dinañ trouver solution te coow li may dégg du demee nii parce que àdduna fu gudd tànk
yow li ngay jàpp ni moo baax kee mën na ko jàpp ni baaxul sa promoteur bi moom moo da ba la fayee fukki dërëmam ñaan na yàlla am ci ñaar fukk ak juróom te yow mi mbër bi koy bëril war nga am yéene defal ko loolu wala nga ñaa ngi yéene ko sax mu am ko lamb dafa métti jël sax ay millions jox ko ay mbër nga yaakaar ci billet sponsor yi daw na mais bu yàggee kenn dootu tëgg lamb sponsor yi bu ñëwoon nañu war a ñëwee PPV bi est-ce que na fa amati cër waaw. kon yaa ngi fi marché bi. waaw sama zoo bi daa mel ni moo daanu de. am na penalty yaakaar naa de. penalty la. laalu bal bi kay du penalty. laalu bal bi. continué sa zoo bi amul penalty continué. oh léegi. yaa si PPV bi. maanaam sponsor amatul woon PPV ñëw commencé waat suqali làmb ji wala suqali promoteur bi ci des. ñu waxtaan seen biir rek. ñu baalante ak waaw li ci des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla parce que àdduna mu solo. muuru xale la. burul dara ba dara daa bokk ci làmb ndax am na fu mu ko jëlee ak fu mu ko yóbbu waaw kon loolu ñu bàyyi ci xel papaam it am na lu mu liggéey ci làmb mais promoteurs yi dafa am tamit li ñu bëgg ci làmb waaw nee na ñëw rek waxtaan ak ñoom ñu baalante ak ñu continuer seen liggéey waaw loolu mooy l'essentiel bi. am na solo looy tàggatoo kontaan nañ si yow. di sant ñëpp di gërëm ñëpp bu fekkee loo xamante ni dafa dabade ñu ngi jégalu baax a baax bu baaxee ne ñu xam ci loxo yàlla la di ñaanaat ñëpp yàlla defal ñu càmm. mama waaw maa ngi koy nuyu baax a baax sama supporter bu baax bi di nuyu sama famille ñëpp di ko dalee ci malal jàpp ba ci suuf famille Sakho yëpp di ñaanal sama papa yàlla may ko jàmm foofu ma nekk ak mboolem jullit ji fa tëdd waaw tas suñ ci barkeem aussi yàlla dafa ñu tawfiix dafa ñu tay siir problème ak naqari tiis yi fi am yëpp yàlla teggal ñu ko di ñaanal Balla Gaye yàlla may ko ndam ci combat yi mu jëm di ñaanal suma boppit yàlla may ma ndam ci barke alxuraan di ñaanal si suñu carrière li suñu kanam yëpp dàq mbëru Géejawaay yam combat yëpp yàlla may leen ndam ba ci sama rakk bi nga xamante ne moo fa nekk di baalu àq ñëpp di wax nag di nuyu aussi tamit comme ñi may jàppale Pape Mama Moussa Fall Andaw sama Sadio Gambi voilà sama sama dugal xam nga bu weesoo loolu di nuyu Sadio Gambi di nuyu place bi ma nekk place Gabi la Copé Bira waaw fii nag dañuy toog fii ñëpp benn lañ ndax suñ koñ moom amuñu sens interdit franchement parler ñii la ñuy doxee di nuyu aussi tamit sama benn waay bu ñu naan Assane marché bees sa dëkk ni ko baala moo ni def may taxaw ni ma jàppale di nuyu ki nga xamante ni mooy baal ma de maa xaw a coroxaan rek jiwiloo aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko sant di ko gërëm sayer xam nga di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may jàppale te xaw ma sax fa taxawee di gërëm aussi tamit kenn koo xamante ni ku baax la ci man mii Mbaye Touré waaw maa ngi koy ñaanal baax a baax a baax a baax yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla sàmm te yal na ko yàlla aar moom xam na man xam naa yàlla xam na ñi ma nekkali xam nañ yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla delloosi yàlla na ko yàlla yër li mu bëgg yëpp yàlla na ko yàlla suñu bon defal ci barke Alxuraan beneen bi ci des nag sama xarit yi may ànd yëpp mi Bira Badara commissaire Séni commissaire wax naa ko Simel xam nga waaw di nuyu ñëpp ak mafia bi di nuyu sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fii ak yaay ñëpp waaw di nuyu ñëpp daal di gàllu nuyuwaat baax a baax a baax sama sëriñ Cheikh Abdou Karim maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal bu fan ak kilifa diina yëpp nag di gërëm aussi Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Kor Ndiak Masata famille Ndiaye yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ku lim juum mais gërëm naa ñëpp waaw sant naa ñëpp yàlla na yàlla fa jàmm waaw
dégg nga ñëpp. waaw dañuy xaar suba incha allah rabbi suñu borom may ñu ndam. waaw jeex na. incha allah Kaldi jërëjëf mi ngi noonu. Sa Thiès tey lañu jël si woon mbokk yi gis ngeen waxtaan nañu ak moom commencement bi marché bi la ñuy waxtaan ak moom dégg ngeen lu mu wax si marché bi kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi suba incha allah rabbi yàlla may ñu ndam yow mi may seetaan abonnel bés frais de notification yi lu Kaldi dugal wala jibi nga mën ko gis.